yow 500 000 moo tax nga bëgg a rey Anta mi. Anta kat damaa amul njëriñ na ma yàlla baal. amul la njëriñ ndax maa ngi nii fekk ma ni ma bale bu ma amoon xaalis jëlum mbindaan. ba pare laa xamal boo ko rayee de moom 500 000 da nga ci wut da nga ci teg yeneen 500 000 fayee ko ndaam bayte ba noppi si yow ci kaso bi nga jëm moom. loolu daal du ci nit a ngi def lu nekk te kenn yëg ko. kenn yëg ko. ñaawaay bi moom dee ko gën ma ñaawaay bi moom dee ko gën moom. Diop leen laa xamal de moom man moom maa ngi dem bu fekkee loolu doo nga fi nar nekk di rey ay Anta ak yooyu noonu nettaliwuma la ko wax naa leer man sama jabar yàlla ñëw ko dogalam mu dee reyuma kenn. yàlla kat dogal bi fu ne lay jógee man tamit kay bu ma ko reyee su boobaa suñu borom a ñëw ko dogalam yàlla ñëw ko dogalam. Diop mi nit la. yow daal Diop man ba ma fi ñëwee ba léegi waxoo fi waxi nit maa nga ne le booy rey sa jabar moom du ma ko fekkee. dépense de laay laaj. cim nga ne wewu naan dépense laay laaj da ngaa waroon a dee boo dee woon ba léegi lu ma boo dee woon lu ma joxee marché loolu demee marché du ma të yaa waroon a dee. waaye yow nit nga yow. mo gis nga nag sama bakkan bii nag kefewu ma ko yow deel yow. Anta song ma dee. Anta noq ma. léegi da ma bëgg a song ma. xoolal taxawal dey tegaat ko ci suuf ñu ngay bon. waatu dee yow war nga maa fay li yow. lu toll ne xaalis ngay dund fii di. yow alal moo la gënal sama bakkan bi yow. yow kay ku dee lu toll alal moo la yow gën. nag gis nga nag yow wax ak yow mi ngi bëgg a jon di jaay yow gis nga ma yow ci kër gi dina métti lool yow nga dee moo ma gënal ma dee waaye yow gën a bon. na mel ne mboo jum kaani na mel ne mboo jum kaani. yow boo ci naroon a jël sa dooja ndax sa xol moo bon kuy dem bay yéene sa jabar ak dee nag waxatuma sa jooja nag. cim yaa gën a bon waxee muy mel ne ganaar guy boot de naan boo dee man ngay dóor léegi dóor ma moo la dese dóor ma moo la dese léegi dóor ma moo la kon bi génn leen léegi dóor ma moo la dese léegi daal Ndiaye yaa ma bañ ay Ndiaye yaa ma bañ waaye nag tey nag li ñuy wax lenn la damaa sonn tey nag kër gi dama ko bëgg a jóge samay bagage lay jël ndax yow doo jëkkër ju baax yow doo jëkkër ju baax yàlla naa dee man sumil daal sumil kii dafa torox kii ku torox la man kay baleeti man yàlla naa xëy dee man waaw man biib sëy moom lu ko fi jar xanaa kii moom dafa maa xayma wala lu mu demee noonu samay parents rek nag ñoo ma tooñ yow kii nga xam bi ma bëgg raam na jooy na man dama laa jomb sax xaaral rek nga mel ne koy wax ak nit noonu yaa ngi war a ngi ko yaa ngi fi ne yaa ngi mel ne bis bu foire xaaral ma wan la gannaaw sax wan la kanam wurut yow boo tasee sax mu noppalu de yow boo ma ñaan ma baat ok ñaan ma baat fi ne sax dafa am loo xamante ne moo gën a ñor maa ngi def li man damaa mënut a boole maanaam fi ne maa mënut a boole yor lu ñaaw ak ñàkk. Assane li mu wax nii bu dee dëgg la xaaral ma def yow de ku la ñàkk du la wëri yow ku la ñàkk du la wëri Assane nee na man de Assane nag jaaxal na ma nag mbubam mi teppi ko ba dee mu ne daa yor ba ne numbu nee na daa yor ba ne lan ba ne nugg xaaral woo bàyyi daam dumbule ba xam li Assane wax dëgg la am déet waroon nga maa laal seet waroon nga maa laal dama yuuxu ba kon yëpp allo waaw bàyyi daam nu ngeen def naka coono yi waaw ma ne Assane li ma wax na la ko jaar na foofu man kay daa ñëw fii ne ma xam lan ku sa nee naa ku sa soxna Fatou da lay jox xaalis nee na moom fi ne yor na ba ni mugg nee na moom yor na ba ni mugg yow lu ñu la jox yow 200 000 yow kat soxna si ndaw nga yoroon na ma yàlla baal yow kat soxna si ndaw nga deelee soxna waaw baax na jërëjëf Badam jërëjëf ma ngay ŋàppi rek na béy wu ndaw ak mën a wax xaaral ma woo Baye Ibrahima ba xam Baye Ibrahima moom yaakaar na soxna si mu yoroon moom lu mu gàtt am na fa waaw Baye Ibrahima leen def ak coono yi alhamdulilah man kay waxuma la dagg waaye docteur bi nee na damaa xottiku wax na ma ko démb nee na may da ngaa xottiku ma ne ko man kon xam fu ma jëm ma ne Assane wax na la li ma wax na la ko nii la ma ko waxee kay dee na ma kay ko ci sa jabar dee ko de
maanaam fi ne baadaam neen 200000 lañ ko jox neen 200000 lañ ko jox ma ne ko kon sa jabar da doon mbortum jabar mbortum as jigéen nga yoroon yow waaw man de damaa yaakaar man est-ce que du ma ñëw yéen man est-ce que du ma ñëw kon man indi dogal bi yàlla ci kawam yéen rey li ma yor astafurlaay lan yow kat ku la sonal kat nu fi man dama koy ren di noppalu man anta mii anta ñaaw na bon na moom kay lépp li bañ di nit lépp nga ci moom fi mu ne kay yaakaar naa bu mu ko reyoon xanaa yàlla du ma toppee dara yow nag bu dee 300000 lan la jox nag man mii nga xam ne anta mii lu mu gàtt war naa làq téeméeri at moom xanaa bu ma ko reyoon xanaa lu mu gàtt man 44 war na ko am fi mu ne xanaa bu ma ko reyoon nag lu mu gàtt nag xanaa dinaa am nag xanaa ma ne ko aw 18000 nag xaw ma nu ko gone yi waxee bu dee loolu mooy 18000 kay waxuma ko man kay ay million kay laa wax kay waaw boobu baax na jërëjëf yow daal jërëjëf mu xotti ko bi mu solo tax ma yaakaar ne waxu dëgg rek waaye naka yoo ko yor baliw day nuru ko ñàkk baax na booy boo nga ñëw dee de ma ne ko booy boo nga ñëw dee de bu ko defee nag bu ne booy boo nga ñëw dee de bu ko defee tàggin wa ñaaw nag yow daal booy boo ñëw rend la benn yoon sax ba kam mburu ba nekkoon ci waañu anam bu ko defee ma am ci xaalis bi de ñëpp waaye papa lan nga may doyee ci àll bi nii. ma ne Ousseynou mag bu amee sutura moo ko may boppam dinaa la woo fii ndax li ma la wax bëgguma la kaa wax ci kër ga. lan la Ahmed mii xam nga ko. Ahmed xam naa ko waaw. moom jàng na ba ma nga université sax ñàkk jom doo nga la fi bàyyi fi mu toll nii. yaay defar gone yi bali yi ñu fu bali yaa koy defar yaay denc bali amul benn jom nga ne ci tool yi lëx-lëxi nii. yow da yaa ma tee si tool yi fii laa jàng ba xam nga sem 4 laa bàyyee xaw ma sem 6 nga ne ma da ngay bàyyi jàpp ci mbay mi force waa dëkk bépp wax nañ nga ne da ngay bàyyi léegi bàyyi naa dégg nga ne am na dem na université mi ngi am ay bourse yooyu noonu léegi rek loolu moo la tiital moo tax nga am da ngay dem ami bourse nan laa amee bourse jàng ma la waxee bayal mënoo bañ léegi yow man xam nga ne yow li ma arrangé laa la wax mais yow doo xool li gën nga def ko su ma xoolee lu gën nga def ko adduna bi fii am na léegi nii ñeent fukki junni lay fay bourse ñeent fukki junni bourse léegi yow lu la tey fay bourse yow may fayee bourse ak tool yi yaa jànguma te pare yaa ma téye ci tool yi di ma bayloo yow bu nawet bi wàccee ñaata junni ngay am Ousseynou yaa ñàkk jom yow jërëjëf jëroo yow man damaa yaakaar dañ laa jaawal si hôpital mais doom ji ma juróon xees na rafet na du yow waaw du man kay man kay maa ñàkk jom man amoo benn jom bu ma xool wallaay ay waay doom ji mel ne Ahmed de bàyyam waxut dara papa yaa intérêt dëgg papa yaa intérêt waaye intérêt leen xam nga ne Ahmed 200000 yi muy fayeeku mënoon ngaa fayeeku 200000 ma nga jàngee ba université bourse 200000 waroon ngaa mën a fayeku 200000 papa bourse nga may jëndee yow bu may woo damaa yaakaar lu na nga may doyee ci àll bi nekk ay bourse nga may doyee yow Ahmed bourse 200 000 bi moo tax ngay nekk fii di wax man su ma la fi bàyyee su ma fi nekkee di wax ak yow sax yaa ñàkk jom xaaral ma dem sama yoon sax baax na jërëjëf bu dee lii nga may doyee jërëjëf bourse nga may jëndee du ma la wax dara Ahmed la wax sax Ahmed kay Ahmed de 200 000 yi moom leer na ma naññi buntu yu ñu fii la de salaamaaleykum. waaleykum salaam. yaa ngi si jàmm. ñu si jàmm bu baaxee. yaay Ahmed alhamdulilah waaw man la waaw. sallallahu alayhi wa sallam